asalaamaaleykum. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. dama ni sama koor wi ngay tur wi ngay këccët di koor maam koor laa tudd te yow sax yow da nga maa fattan yow lan laa la waxoon. waaye yow du yow kii waaye yow loolu lu waxante woon sànq bi fiy jógee suba gi. yow dama ni la maam Baye Sidi laay woo su ma ko jotee mu ma dénkantee ma jox la tu loolu laa la waxoon. waaw mais yow li nga ma waxoon yow xam nga ne doo góor de ak li ma def ci yow yëpp sama kër gi nag du loo xamante ni bii li ma la may nag ëpp na muñal naa la ba fii. koor yow Sayer yaay baadoo la i Sayer yow nii rek nga nar a nekk ak man ah yow da ngaa defe ni seen ruuma daat gii ci kër ci dëkk bi yaag chef de quartier koñ bi këroo kër ngeen jaay ku sa maam dee ngeen jaay këram ku sa baay dee ngeen jaay këram. ba pare di séddoo sa kër gi ci luubali la bokk. waa kii ku muy géew. dinaa leen daloo sa laa wax sàcc yi ngeen doon. kay wax sàcc man. yow. di léegi nag moo fi génn tey te joxoo ma sama xaalis. lu leer laa la wax nag yow nag yaay kii génn nag jàmm ci kër gi. baax na. xoolal ku xamul buur saay na dañ naan la buur dee na. waa léegi jox ma sama xaalis xaalis ma ñëw rek gis nga kii jur gi laa koy dàqee waaye kii mbaam yu mel ni yow laa koy dàqee. Cheikh mën nga jël yet. dama ni cëppiti laa wax lu ko may ma ci laay dëgg sa xon ba nga ni nem. waaw baax na. ah yow fatt nga ma yow. waaw baax na. bu baaxul bon. yow lan. maa ngi dem yow yaa ngi taxaw di wax ba léegi. ma ni génn kër gi. baax na maa ngi ñëw. bala puy de. su ma demee. boo dajee ndeyu buntu bi di nga ko defaraat de. su ma demee danaa woo sama njaboot ñëpp. te du ren ma di nga ma fay tey par force. yow xoolal lu leer naa la wax. woo sa njaboot. koo fi woo dinaa dëgg xoolam ba nga xam ni. waay doo ma rak woo sa njaboot. Purchase your tracks today. Basi na nga def mbaa yaa ngi ci jàmm. waaw jàmm de. ah man nag nekkuma ci jàmm. waaw lu tax nekkoo ci jàmm. kay xam nga borom kër gi kii ma luyee kër gi ma dëkk. waaw sama kër gi. waaw. Sayer Dieng. waaw. xam nga daf maa fatt fan yi saa yu ko yàlla xiiree rek mu ñëw sama kër di ma ërtal. léegi nag dama ko fa affronté. ah. xoolal takk ci kawam jëlal ko yat. ah. xoolal xam nga bu doon yat yu ñu defar yooyu sax mu naay yatu matt laa ko jëlal. maanaam da ngaa dof. moom mattu Mali yi laa la wax. léegi nag dañ maa plainte yemuñu police de gendarmerie lan ma yóbbu. gendarmerie. boo jógul nag déet yow bi ngay wax di teppeeku yow xam nga yow luy sa problème yow da ngaa mun a duur. xam nga uuf li mooy naaru duurkat yooyu noonu yow yaa leen raw. yow boo sa moteur bi xasee ba tàq rek. tatati rek ngay def. mais li ma leen wax dëgg la ay sàcc lañu. lu sa yoon. mais lu tax mu may sonal. da nga am preuve. yow kër gi ma dëkk laa la wax ci luubal gi da la. nga am preuve. yu leer. ñeneen nga ko teg ci table ci police ba. xoolal damaa bëggul mu egg fan. yow du police tribune gi gendarmerie. te tribunal la ci topp. la ma lay wax ak yéen duul nga doon def rek di duulaale rek. waaw baax na jërëjëf. yow ba léegi lii fekk la si. léegi nag nga ñëw si man. bëgg indi problème. lenn moo fi am. ñu xool nuñ ko ndëppalee. maanaam. ah bu yeggee gendarmerie da ngay jàll man talu may yóbbu añ de te sa jabar jii daa tayal yow xam nga ko. waaw léegi yow. lan du la yóbbul de. man xam naa kéwee xam naa ko. xam naa ko. Allah. kéwee du indi. loo be waxi noppi. ma lenn moo fi am. ah waaye yow borom kër gi nan nga def ba mu ñëw sa kër gi léegi xanaa da nga koo amee la ci. yoreel naa ko 3 weer ak genn wàll. léegi négocier woo nga fay ko yow xam nga ne borom kër yi léegi dañoo bon dañoo iñaan ñett yi dañu yor seen alal bi duñ ci nangu dimbali kenn mais da ngay naxante ak ñoom fay leen seen location. waaw léegi lan mooy solution bi léegi. benn solution fi am. jàkk ji miin na la miin nga ko tey boo deewoon ñu teg sa jàkk foofu danañu xam ne kii
daan na dugg si jàkka ji ma waxtaan ak imam mu dimbali moo fi am. waaw imam moom naka la may dimbale day lamb poosam wala. waay mam koor imam dafa yor lu muy lamb. imam tane wuñu di. mu may dimbalee léegi. lenn rek a fi am imam day dem wax si micro bi loolu kese fi am. ah déedéet loolu moom teg ko ci suuf. man maam koor. waaw. soldat de première classe. matricule 09 94 01 361 ba léegi mi ngi fii. 361. man de loolu laa am. xoolal xam-xam yéen da ngeen di jaawale. da ngeen di jaawale ay rëy. mam koor ak jom. mam koor man sama jom. sama ngor. sama fit mooy yow. kañ ngay noppi. wax yow xoolal. damay laaj yow kañ ngay noppi ma boo wax. dindee wax ji ngay wax laay noppi ma. lenn rek laa la mën a wax. loolu laa la mën a dimbalee. soo bëggee ma dem si imam boo bëggul nga bàyyi. imam tudd sa tur tuddaatu sa tur. lan nga bëgg yow da ngaa rëy. ab jullit du rëy. yàlla bëggul ku rëy. dégg nga ma. yow xanaa déggoo li ma la. yéen da ngeen di jaawale rëy ak jom. yow tam da ngay jaawale. jom déglu ma. ngor. waaw fit. waaw ci man la fekk baax. waaw d'accord naa. kenn du ma tudd ci jàkka ji. d'accord naa waaye mam koor yow da ngay jaawale ñaari wax. dama ne sa tur tudduñu ko. tuddul maam bay tudd koor. imam dina liggéenti li muy liggéenti jox la. loolu laa la wax. kay yow léegi nan nga bëgg. waaw déet man kay xamal li ma bëgg. waaw bu kenn tudd sama tur. luy tàmbalee em sax. bay maam. Maam laa bëggul ñu wax ko ci wala jàkka mam koor te ngaa dëpp ma wax ko si sa tàgg yi ndax nga dégg. daa jël dëpp. ah kon léegi kon dégg ma nag. ay man dégg naa li nga wax. waaw léegi jeex na. yow it nangul ma duñ ma tudd. mam koor nangul naa la bu yàgg. wax kon jeex na. mam koor mën ngaa jóg dem ma lijjanti ko wala mënoo jóg dem. man kay damay dem. waaw léegi demal. tey mango amul xanaa. mango amul. mam koor li nga bëgg mu ngi bëgg yomb de. saa yooyu ñëw sama kër gi ne mango. tey benn mango wadd gis nga ko. baax na baax na. te bu leen cetu. waaw baax na bu mango amali waddul lonk am na foo lonkee mu ñëw. lonku ma ajiwu ma demal sa yoon li nga bëgg yomb la sa kër am na mango lekkal sa mango kër. ay waay. dama ni sama mango kër. waaw. daa ñoro ko xam nga mango yi nii la demee daa am ñuy njëkk a ñor. ah gerefal. ah sewe. ah kooy xar. ah ñuy njëkk a ñor. ah ñoom Birane Diop. ah ak bu ko jeexal. jeeg bu gàtt. ah ak ba ca sama kër. ah waaw léegi di nga man ñor la daal man léegi wax bi ma yow ko. noonu nga ko gisee. waaw noonu laa ko gisee. munoon ngaa lonk nag. lonku ma léegi. waaye wuy ma bul fàtte. imam waaw dinaa gis imam. waaw kay baax na. ndax kii waaw. ci xottu nen laa ko di tey. nga ko yàgg a teg ci xottu nen ndaxte juboo. waaw baax na loolu loo neex waxale. waaw. waaw dem fa rek. waaw. la gaaw de. waaw. da nga fexe nag bu ma la ko joxee nag na nga ko fay. da nga bëgg lu yomb. Purchase your tracks today.